asalaamaaleykum gars yi da lay jàmm seen Diarra Pro di leen bëgg di siyaar bëri bëri te leen indil benn affiche bu am solo ci téléphone comme nan ngay def bu sa téléphone réeree tamit dégg na nga def ba xam fi nekk te nañ la fa indil kon nan ngay def ba xam ko avant loolu nag képp koo xam ne awree ko na nga abonné like la vidéo maximum de partage let's go mu leen après da nga ñëw nii Play Store boo ñëwee Play Store nga am ubbeeku après nga bës ci barre de recherche bi après nga tapé antilos nga tapé LOST antilos après mooy application moo ngi nii antilos mooy bii nii bi am couleur bi am loxo yi nii après man dama ko téléchargé woon pare moo tax après da nga ñëw nga boo ko fekkee téléchargé nga après nga ñëw nga ouvrir boo ouvrir après nga xam ñëw après bu ñëwee lii la indil waaye da ngay bind limite da ngay tàppe limite de version bi fi ngay cliquer après mu indi la activation après nga bës activer bàyyi ko noonu saa boo ko activer rek boo tàccee fu téléphone nekk rek boo tàccee application bi day sonné saa boo tàccee rek mu sonné kon sama gars yi képp koo xam ne nekk abonné ko na nga abonné like la vidéo maximum di partager te di leen jox rendez-vous ci yeneen i vidéo merci à vous.